ndeysaan jëlal ma ancien couloir baa ngi noonu ñu koy daga sangaay bu mbul jame ndeysaan kooku ancien couloir la xoolal ma caq ya li cosaan la indi cosaan koy suñu grand daga sangaay borom mbul jame ngi noonu xoolal ma loolu nee naa leen lii cosaan la cey lamb waaw daga sangaay yaa ngi noonu ndeysaan waaw naa leen kii cosaan lay def ancien couloir cey xoolal ma ngembu ba ngembu cosaan waaw waaw cey waay waaw waaw animation de Maïssa waaw waaw mbir ne mbulu waxe ngok ancien couloir coy waay xoolal la muy fecc ni ku entraîné wul mënoo ko jëlal ma is waaw waaw coy xoolal ma fii soo ba fa mu dagg morso yu xonk ya te yi ci suuf tey waay tey cosaan cosaan o una ngastan ani rogu tere barke rogo ya tey ngor ke ndiki ba bote maaf ratat tey waay waaw pièce détachée lu ngeen soxla pièce détachée ay Jakarta lépp lu ngeen ci soxla rek moo leen ci mooy doole bu Kaarang voilà ñu ngi tout près station bu Kaarang ñu koy wax doole bu Kaarang matériel boo mën ci soxla yoo xamante ne wàllu luy dem ci Jakarta la gis ngeen ko noonu
point yi ma jël léegi da nga doole point yi ma jël léegi point kooku mooy doole ànd ak doomu ndeyam borom firma ak ca tout droit gis ngeen ko noonu voilà ñoo ngi noonu lépp lu ngeen soxla ci matériel rek contacté leen ci numéro bi nga xamante ne moom la ñuy dugal après nañ leen jox ay textes yu leer gis ngeen ko